asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Codice della Strada maa ngi leen di ziar bu baax a baax fas yéene def benn vidéo rek boo xam ni li ma ci abordé mooy gli specchi retrovisori di un autoveicolo ci capitolo 13 mooy uso norme sulla circolazione dei veicoli. demande yi vero yi laay jëm a expliquer fii ci vidéo bi bu ko defee ku ko seetaan xëy na boo ñëwee ci quiz yi bu ci ñëw da nga ko mën a tontu normal. bu njëkk bi dafa wax ni gli specchi retrovisori contribuiscono alla visione panoramica del conducente. mu ne seetu rétroviseur yi seetu yi dafay contribuer man daf lay jàppale yow chauffeur bi nga am lu ñuy wooyee visione panoramica. visione panoramica mooy lan mooy xam nga yow boo toogee jublu benn direction di sa kanam rek nga mën a gis say bët kanam gi rek mais du gis ci ginnaaw. léegi nag lan moo lay permettre boo nekkee ci oto nga mën a gis sa ginnaaw seetu yi la. kon seetu yi daf lay jàppale pour nga am lu ñuy wax visione panoramica mooy lu la wër ci kanam ak ginnaaw. pour nga mën a am kanam ak ginnaaw foog nga am ay seetu sinon kon sa kanam rek ngay gis kon seetu yi da lay permettre nga mën a am la visione panoramica. beneen bi dafa wax ne lo specchio retrovisore centrale di un autoveicolo deve essere regolato in modo da garantire una buona visione posteriore. mu ne seetu yi bu autoveicolo mu ne da nga ko war a régler da nga ko war a jubbanti ci anam boo xamante ni da lay permettre nga mën a am visione posteriore bu baax buona visione posteriore mooy gis-gis bu leer ci ginnaaw. posteriore mooy li féete ginnaaw antérieur mooy li féete kanam ñaari baat yi danañ ko bàyyi xel ci code bi ndax dina ci ñëw lu bari. seetu yi pour am visione posteriore moo tax ñu monté ko ci oto yi. beneen bi dafa am gli specchi retrovisori centrali e laterali seetu rétrovisori yi bi ci digg bi ak yi ci pegg yi di un autoveicolo bu autoveicolo devono essere regolati mu ne da nga ko war a jubbanti dopo che è stata regolata la posizione del sedile di guida ginnaaw ba nga jubbante chaise bi boo duggee ci oto bi doo ñëw rek jubbanti seetu yi mais da ngay njëkk a jubbanti chaise ba toog ba xam ni nga toogee léegi daal di soog a jubbanti chaise yi. Lo specchio retrovisore centrale di un autoveicolo deve essere regolato in modo da garantire la visione dell'intero lunotto posteriore. mu ne seetu bi nga xam ne moo ne ci digg bi ci biir oto bi xam nga seetu yi benn moo ne ci digg bi ci biir ñaar yi ne ci biti bi ci biir nag ñu koy woowee rétroviseur centrale. mu ne kooku da nga ko war a régler noo xamante ni daf lay garantir daf lay permettre nag nga am visione nga gis intero lunotto posteriore maanaam pare-brise vitre ginnaaw bi pare-brise ginnaaw bi yëpp mu cadré ko nga xam ne pare-brise bi daa war a dugg ci seetu bi booy xool seetu bi nga gis pare-brise bi complètement pour mën a gis li si ginnaaw. Lo specchio retrovisore centrale di un autoveicolo deve essere posizionato in modo da rientrare nel campo visivo del conducente. mu ne sa seetu rétrovisore tamit yow chauffeur bi féete ci digg bi da nga ko war a régler noo xamante ni day dugg ci sa campo visivo yow chauffeur bi maanaam li ngay mën a gis ci ginnaaw maanaam da lay permettre nga mën a gis lépp. waaw day dugg sa campo visivo maanaam doo ko régler noo xam ne après yow boo koy xool da ngay tiin wala ngay yër ngay kii pour xool ko déedéet da nga ko régler noo xam ne day tege foo xam ne foo boo xoolee rek gis loolu mooy mu dugg sa campo visivo. Lo specchio retrovisore centrale di un autoveicolo è in genere realizzato in modo da ridurre al minimo la distorsione della distanza dei veicoli che seguono. léegi seetu rétrovisore yi nga xam ne moo ne ci centrale moo ne ci digg bi toujours dañ ko régler noo xamante ni dafay ridurre al minimum la distorsione del veicolo di distanza maanaam boo ko xoolee distance bi ñu lay jox dëgg-dëgg ci maanaam par rapport ak oto bi ne si ginnaaw du nekkul ni li ngay gis rek moom la jox. waaw man ngaa xool seetu bi oto bi mel ni ku sori loolu fekk mu jege wala lu mel noonu loolu mooy day ridurre la distorsione della distanza. Gli specchi retrovisori devono essere utilizzati dal conducente per controllare. mu ne seetu rétroviseur bi chauffeur bi da ko war a utiliser pour contrôler prima di svoltare balaa jàdd che non sopraggiungono veicoli da dietro. balaa jàdd mu xool ci seetu bi xool ndax amul oto buy ñëw bu koy dikkee ginnaaw waaw da koy war a vérifier bu baax balaa dem. beneen bi dafa am lo specchio retrovisore centrale di un autoveicolo ha una posizione antireflesso da utilizzare nelle ore notturne. maanaam seetu rétroviseur yi bu autoveicolo bi ci digg bi ñu koy woowee centrale am na position bi ñuy woowee antireflesso. loolu mooy lan mooy par exemple guddi booy dawal
oto yi ne si ginnaaw taal seeni luce abaliante seeni lampe phare teg la ko ñi la fi di ginnaaw waxuma ñi ci kanam waaye ñi ci ginnaaw nga xam ne seen lampe yi day refléter day tàmp ci seetu bi dugg see bët ba nga xam ne doo mën a gis léegi nag seetu rétroviseur central am na position boo koy teg da koy flou day tax loolee du la gêner day tax loolu du la gêner moo tax mu ne una posizione entre riflesso boo xam da nga ko utiliser nare ore notturne mooy guddi nga ko utiliser ñaare sax am na ci oto yoo xam ne ab bouton bu lay doon da ngay bës bouton bi rek mu def ko entre riflesso am na ci yoo xam ne da ngay am loo bës rek mu daal di changer position. La posizione entre riflesso dello specchio retrovisore, position boobu ñuy woowee entre riflesso nag bu seetu retrovisore centrale di nostro veicolo serve a ridurre il fastidio agli occhi. Mu ne moom njëriñam mooy day noppal say bët causato dai proiettori accesi dei veicoli che seguono. Day noppal say bët par rapport ak lampe yi nga xam ne moom la oto yi si ginnaaw li la teg day tax du la gêner waaw daf lay di ridurre il fastidio, è vero. Beneen bi dafa wax ni gli specchi retrovisori devono essere utilizzati per un controllo della strada dietro al veicolo. Mu ne seetu rétroviseur yi da nga ko war a utiliser pour contrôler li nga xam ne moo féete ginnaaw véhicule bi maanaam strada bi li ci ginnaaw véhicule bi moom ngay utiliser seetu yi ngay xool pour xam li si ginnaaw lu dafa xew. Prima di iniziare una manovra di parcheggio in retromarcia, bala ngaa arrière nga xool seetu yi pour xam ndax sa ginnaaw am na lu fa nekk wala dara newu fa. Beneen dafa wax ni gli specchi retrovisori devono essere utilizzati per un controllo della strada dietro al veicolo prima di iniziare una manovra di sorpasso. Seetu rétroviseur da nga ko war a utiliser pour bu fekkee dangaa bëgg a def sorpasso nga xool sa ginnaaw véhicule bi ndax kenn newu fa wala yu mel noonu nga soo ko mën a def sorpasso. Bi ci topp dafa wax ni il controllo degli specchi retrovisori permette di completare in sicurezza la manovra di sorpasso. Xool seetu yi da lay permettre yow booy def sorpasso nga mën koo def in sicurezza en toute sécurité mu bañ am benn danger. Xam nga ñëw rek di def sorpasso te xooloo ndax oto bi ne si ginnaaw mi ngi lay sorpassare loolu mën naa indi accident kon seetu yi moo la ciy dimbali. léegi ñu jàll ci posizione degli specchi retrovisori specchi yi seen position seetu yi. Lo specchio retrovisore laterale sinistro deve essere regolato in modo da scorgere nel suo terzo di destra la coda del veicolo. Mu ne seetu rétrovisore bi nga xam ne moom féete càmmoñ da nga ko war a régler noo xamante ni boo ko xaajee ñett suo terzo mooy boo xaajee ñett partie bi féete droite ñetteelu partie bi féete droite mu ne nga mën ca gis ginnaaw oto bi waaw nga mën ca gis li nga xam ne moo féete ginnaaw véhicule bi. misaal mi ngi ni seetu baa ngi nii léegi nag yow nga dewal xam nga bii mooy bi féete càmmoñ léegi boo ko xaajoon def ko 3 parties 1 2 léegi partie bu njëkk deuxième partie 3 troisième bi nga mën ca gis coda del veicolo mooy li féete ginnaaw véhicule bi lii mooy la coda del veicolo kon ak li féete ginnaawam ni nga ko war a régler. Ba tey ci beneen demande bi mu ne lo specchio retrovisore laterale sinistro deve essere regolato in modo da poter osservare prevalentemente la porzione di strada a fianco del veicolo. Mu ne seetu bi féete càmmoñ da nga ko war a régler da nga ko war a jubbantee noo xamante ni dana la permettre nga mën a gis li nga xam ne moo des ci suuf ci ginnaaw ci strada bi ci ginnaaw nga mën koo gis. Beneen bi topp dafa wax ne lo specchio retrovisore laterale sinistro falsa la percezione della distanza e della velocità dei veicoli sopraggiungenti. Mu ne seetu bi boo koy xool distance bi mu lay jox ne oto bi sa ginnaaw moom la nekk diggante bi nga xam ne moom la oto bi nekk ak fi nga nekk distance bi la ci jox toujours da koy falsifier du nekk normal du la jox distance normale bi boo koy xool tamit vitesse bi mu lay jox ci oto bi mën naa bañ a bokk ak li muy daw dëgg-dëgg kon bul sukkandiku ci seetu bi pour xam oto bi fu mu toll wala ci vitesse bi muy daw seetu yi du la ko jox moom li mu lay xamal mooy am na oto bi ne sa ginnaaw rek am na véhicule bi ne sa ginnaaw. Lo specchio retrovisore laterale sinistro deve essere utilizzato prima di iniziare una manovra di cambio corsia verso sinistra. Saa soo xamante ne da nga war a cambiare corsia da nga war a jóge ci voie bi nga nekk dem ci weneen voie mu ne da nga war a xool seetu bi féete càmmoñ xool ko ba mu leer la ni da nga war a maanaam bu fekkee da ngay dem ci sa gauche da nga war a xool seetu bi féete càmmoñ xool ndax oto ngi ñëw bala nga dem. Beneen bi dafa am lo specchio retrovisore laterale sinistro deve essere utilizzato prima di iniziare una manovra di sorpasso. Bala nga def sorpasso tamit war nga xool seetu bi. Lo specchio retrovisore laterale sinistro
deve essere utilizzato prima di iniziare una manovra di svolta a sinistra. Bala ngaa jàdd si càmmoñ tamit da nga ko war a utiliser moom seetu bi xool ko ba mu leer la ne dara néew sa ginnaaw nga soog ko def. Lo specchio retrovisore laterale sinistro ha un angolo cieco molto ampio. Mu ne specchio retrovisore laterale bi féete càmmoñ dafa am angle mort bu yaatu. Angle mort, angolo cieco mooy angle mort. xaaral ma woon leen ko ci image. bu ñuy wax angolo cieco tey par exemple imagine yaa ne ci oto bi di dawal léegi seetu bi li mu lay permettre nga mën ko gis ak loo xam ni doo ko gis ci seetu yi. léegi yow li nga xam ni mooy oto bii ne ci zone bu verte bii nii kooku mi ngi ci angle bu normal nga xam ni seetu bi borom oto mi ngi koy gis moom ci seetu bi féete càmmoñ. bu dee kii féete ndeyjoor tamit kii mi ngi koy gis. léegi ñi nga xam ne ñoo ne ci espace bu rouge bi ñoom ñoo ne ci angle cieco bi. Angle cieco mooy angle mort mooy ñi nga xam ni dañuy ne ci biir angle bi mais doo leen gis boo xoolu bu baax boo wëlbatiku xooloo bu baax bàyyoo leen xel doo leen gis ci seetu bi duñ nekk ci seetu duñ feeñ ci seetu bi. moo tax nga war a def attention bu baax a baax booy dawal. loolu tax na sax demande bi ci topp mu ne il controllo dello specchio retrovisore laterale sinistro. Booy contrôler seetu càmmoñ bi deve essere integrato con un rapido controllo visivo. mu ne dañ cee war a boole tamit contrôle visif maanaam xool ak say bët directement bu gaaw nag boo xam ne day gaaw dietro che controllo visivo. Attention maa ngi dama xaw a perte fil bi. waaw maa ngi jégalu fii laa tolloon mu ne laterale diretto. contrôle laterale diretto la wax maanaam balaa ngaa def sorpasso da nga war a xool directement ak say bët. waaw xool ndax amul oto buy ñëw. lu waral ma bëgg nga xool ak say bët ginnaaw ba nga xoolee seetu bi mooy angle cieco bi ñu doon expliqué léegi mooy angle mort bi. oto yi fa nekk boo dee sukkandiku ci seetu yi kese doo leen gis kon balaa nga def sorpasso da ngay xool ci seetu bi mais nga xool tamit ndax ci pegg yi amul oto bu fa làqatu boo xam ne mi ngi foofu te gisoo ko. beneen bi dafa wax ni prima di immettere il veicolo nel flusso della circolazione. balaa ngaa dugg ci circulation par exemple nga gaare yoon léegi bëgg a départ dugg ci circulation bi è necessario controllare lo specchio retrovisore laterale sinistro. mu ne da nga war a xool nag seetu càmmoñ bi da nga ko war a xool ba pare. nonché verificare con un controllo visivo diretto. ba pare nag doo yem ci xool ci seetu yi mais nga wëlbati say bët xool tamit ak say bët directement xool ndax oto ngi ñëw. che la strada sia sufficientemente libera dietro e a fianco del veicolo. xool ndax strada bi libre na bu baax ci ginnaaw ak ci pegg yi. loolu booy def examen guida sax lii gën nag am importance ndax booy départ boo ko deful mën na la ci boccaare ci examen guida. balaa ngaa départ yow ba nga toogee ba def juppanti chaise yi seetu yi takk ceinture def lépp ba pare da ngay xool ci seetu yi mais da ngay tourner say bët tamit sa bopp xool ndax amul luy ñëw. waaw ndax li tax ngay xool ak say bët ngay xool ak bët yi directement mooy véhicule yi mën a nekk ci angle cieco ci angle mort yi nga xam ne yow boo doon départ doo leen gis ci seetu yi. kon mbokk yi lii moo nekkoon vidéo tey ji ngeen seetaan ko rek aimé ko commenté ko incha allah jërë ngeen jëf.